gis nañ nga ma doon di film wala Serigne Abdou bi muy waxtaante ak Serigne bi waaye dama jàppoon ne loola danga koy def rek ngir sauvegarder wala ngir leneen waaye avant ñuy génn Porokhane am na ay journaliste yu woo Serigne Abdou ne ko maanaam dañ ñoo envoyé lii ne ñu wax ko ci Ousmane Sonko ne yow mi demoon ci Serigne bi lii la Serigne bi wax mu jëm ci Ousmane Sonko te yow moo yokkee nga xam ne loolu du dëgg yow mi leen ko envoyé xam nga ne loolu du dëgg yow mi envoyé vidéo yi xam nga ne loolu du dëgg te jàppoon naa ne yow sa jëmmi bopp boo nekkee si sëñ Mountakha nekk sa kër ga waxuma la sax nga nekk sëñ Mountakha da waaye nga nekk doomu kilifa da nga war a respecté sa bopp te respecté sa bopp moo ngi tàmbalee si di wax dëgg te yow sa jëmmi bopp xam nga ne li nga def du dëgg du yoon te teguwul si dëgg te it jàppal ne lii nga def di nga ko souffrir ndax tegoo ko ci dëgg te it yàquloo sëñ Abdou sëñ Mountakha nga fenal te damaa jàpp ne boo nekkee ci sëñ Mountakha di fa dund sa lépp jógee sëñ Mountakha kon yow waroo nekk benn escroquerie bu ñu teg kër sëñ Mountakha ngir ngay fenal ña fay ñëw te ku nekk war a fenal ñiy ñëw kër sëñ Mountakha ba mu des yow kon yow ku ma bett nga ku ma rusloo nga nit nga boo xam ne amoo benn valeur ci sa bopp ndax nit bu dee bay fen di wax lu du dëgg rek c'est parce que amatul benn valeur ci boppam kon nag toog taxaw seetlu xoolaat yow yaay kan toog ba mu yàgg man nga ne man la man kii kan la jot na ci yow sëkk li nga wax nag ci sëriñ bi ak digganteem ak sëñ Abdou ak Ousmane ne loolu la sëriñ bi wax xam nga ne li nga wax du dëgg te amutul te dañ ko defantir ba Sénégal fi nga ko waxee woon yëpp dañ fa demaat defantir ko ba Sénégal gépp xam ne ab espion nga bu ñu teg ci kër sëñ Mountakha ngir ngay informer diffamation sax ngay def kii def diffamation moom boo amee information bu wér péng da koy joxe heureusement nag ba nga amul lu wér te xam naa li gën a tax nga def ko mooy kumpa gi mooy ñàkk xam li sëñ bi wax ak sëñ Mountakha moo tax nga def lii waaye nag na la leer ne kenn du la ci ëppale. man la soxna Asuburi Mbàkke waaye moo daal yow nii rek lañ lay bàyyi yow daal dangaa nar a dund ba dee ci ñàkk jom ak ñàkk fayda ak naafiq ak rambaaj ci yow daal ci nii rek nga nar a dox Modou man de Modou wóor na Xaadim Rasul bokk gi ma bokk yow ak sama xar kanam gi nuroog sa bopp bii saa bu ma xëyee rek di ci am gàcce Modou mënoo bàyyi Finistère Modou doo delloo sa xel mi nag nga wàcce sa bopp nag Modou bari na ay xalifa général yu fi jaar da te nga ko rafetal ah man de wax dëgg yàlla ci sëñ Saliou laa doog a commencé fàttali ko ay xalifa général ak ña leen doon wër xoola Baye Moussa Niang nam sose woon ci sëñ bi ak ñeneen ñu mel ne moom moo ne tey ji de lépp jeex na da ngay xool tey ji ku mel ne Alaaji Baara xoolal ñu sosoon ci moom kalaasu Maxtaar Xumma ga kalaasu Alaaji Ñing gi lépp jeexul tey bu rafetul woon nu muy demee Modou xoolal tey ji ku mel ne Alaaji Ndiaye Cheikh Ndiaye ma ne woon ci kër sëñ Sidi Maxtaar ak ñeneen ñu mel ne moom bu rafetoolu tey ji nu muy demee yow mii nag tey jii nag ñu ne kër sëñ Bassirou aaye yow nga jël ko rek def ko intérêt rek di ci lekk ka naan yow daal sëñ bi moom yow daal moom toppi woo ko lenn lu dul daal lekk ak naan ak sa intérêt bopp daal moom nga toppi sëñ bi aku tur Modou delloo sa xel mi Modou adada Modou tee ngaa teey Modou bàyyi fen ak naafiq